Seven Truth. Bonjour chers amis mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu comme toujours ñu am mbégte di leen retrouver fii ci Seven Truth la télé de la vérité ñëw ci seen émission bi nga xam ne ñëpp xam ngeen ko muy éco-société donc éco-société nekk émission boo xam ne day waxtaanee li nga xam ne moom la ñu gën a réew comme actualité tey nag ñu war a waxtaanee pàcc bu am solo muy le monde du transit mu nekk pàcc boo xam ne dafa am solo suñu économie waxtaan bi ñu nar ci ànd ak benn expert un transitaire du nom de Mohamed Bilal Mohamed Bilal maa ngi lay nuyu. maa lay fay mon frère di leen dalal ak jàmm ci ñëw bi ñëw tey seet si ma ça fait un plaisir vraiment. D'accord très bien donc ñu am mbégte bu baax a baax di ànd ak Mohamed Habib Bilal ci émission bi ndax mu nekk koo xam te ne xam-xam dafa màcc ci dans le monde du transit mu yàgg ci bu baax a baax nekk aussi quelqu'un qui est investi dans la politique comme ni ñu koy waxee dañuy soxla xam-xam ñi nga xamante ne seen dañoo nekk dans un domaine bien précis nekk ci ay experts donc Mohamed Habib Bilal bu ñu la doon wax tey jii kan mooy Mohamed Habib Bilal kan mooy Mohamed Bilal concrètement. bon asalaamaaleykum ma nuyuwaat ñëpp nuyuwaat tous les sénégalais di leen nuyu di leen dal bu baax ci ñëw bi ñëw bu seet suñu en fait Mohamed Bilal benn nit la bu nekk benn citoyen nekk un patriote bu bëgg a développer réewam. D'accord. C'est une présentation très modeste mais xam nañ ni nekk na koo xam te ne aussi am nañ ay écho yàgg nañ ko topp mun nañ jëlee lu bëri ci moom donc tey Mohamed ñu am un grand plaisir di waxtaanee li nga xam te ne le monde du transit ngay transitaire yàgg ci mais tey li ñu bëggoon waxtaan tey mooy pourquoi est-ce que tey transit bi ñu koy jox les multinationales plus que les Sénégalais. bon loolu moom wax dëgg fa yàlla tey moo suñu cri de cœur mooy suñu naqar moo suñu jooy parce que bu fekkee tey da ngay nekk société bu agréé wu yow ñu ñëw jox la sa agrément nga am société bopp di liggéey li si gën a grave mooy bu fekkee multinationaux dañuy ñëw ñu agréé leen lu mel ni Total te bu nga jox agrément moom boobaa day jël benn kenn koy enlever ak kenn koy déclarer alors que li école di former li douane di former par année ci ay déclarants en douane ci ay transfert ñu war a ñëw jël bureau bi di leen fay par weer bu fekkee ni yow ñu waroon liggéeyal seen say ñoo xam ñoo war a ñu liggéeyal leen ñoom pour que au moins économie mën a def si ñun ñoom bu ñu leen jox agrément boobu rek loolu day pénaliser suñu secteur da koy pénaliser carrément pire que li ñu def lu gën a doy waar mooy bu ñu waxee ci multinationaux yi dañuy wax li ñu def ci wàllu compagnie multinationaux yi da nga nekk ak ñu ci arnaque bu doy waar parce que doo concevoir tey bu ñu nee douane ñun ñoo lay soldats de l'économie ces soldats de l'économie là ñun ñooy lañu fixé budget chaque année ñu war a joxe benn budget de 1000 milliards ou plus c'est un exemple mais bu fekkee da ngay def am benn déclaration en douane ci déclaration en douane bi yaa ngi ci pay 1 million ou 2 millions ou 1 million 600 alors que am na lu ñu tuddee surestarie mooy location xottu conteneur bi am na lu tudd magasinage mooy li ñu magasiner wu ci port bi mais bu fekkee ne surestarie bi ak magasinage bi réglé ñu la tarification portière dañuy bàyyi compagnie di ko facturer ñu leen neex loolu day nekk ngan di problème pour suñu économie mais day nekk ngan di problème tam pour ñun parce que xaalis boobu nekkul Sénégal moo ko moom Sénégal li ñu am mooy TVA parce que c'est des secteurs privé lu ñëw fi amul ñun contrat te tey benn sénégalais wala benn transfert doo gis ci àdduna mun la man de gis naa le contrat de Dubai Port te ce qui est normal dans une république ñu am nekk démocratie ñu am lu suñu constitution may mooy bépp contrat bu dox diggante réew rek dañ ko war a gis ñëpp am ci accès xam ne lii ak lii moo dox diggante Sénégal ak Dubai mais le contrat de Dubai Port amuñu ci benn accès kenn xamul la Sénégal si ñu teg moom la preuve en est que Macky Sall bi muy jaatal jël réew mi dañi maa ngi dem Paris su demee Paris nee na su ñibbisee Sénégal day fexe tëj Dubai Port bi mu ko waxee si rek Amir fekk Dubai Port fi rek fekk Paris ñu négocier mu ñëw Dubai Port tey di continuer tey Dubai dafa yor li ñu tudd benn monopole parce que tous les grandes lignes maritimes du Sénégal muy Maersk Line muy CMA CGM muy MSC Extra tous les grandes lignes maritimes du Sénégal ba ci Hapag-Lloyd tey Dubai Port moom moo leen yor te loolu attanu ko te magasinage bi ñuy facturé tey bu fekkee ni daw ci déclaration en douane bi ngay fay douane tu payes 2 millions magasinage day dem des fois ba 20 millions ba 30 millions kon bu douane defee tey recette 1000 milliards kon multinationaux yi ñaata recette lañu def da yóbbu seen réew. kan lañ am rupture ñu jël société yooyu jox ko Sénégalais ñu gérer ko la première année que Bolloré bi mu nekkee Cameroun di def benn chiffre d'affaires extraordinaire te du ko déclaré mais. Camerounais dañu ko abal ñu port bi ñu dafa ko suñu bopp te ñoom dafa déclaré ne 1 milliard la am par mois foofu moom Bolloré mais bi Camerounais jëlee port bi ko def dañu am 20 milliards par mois
kon nga xam ne multinationaux yi arnaque bi nekk nii dafa ëpp te bu nee ni l'avenir du monde c'est l'Afrique c'est vrai mais c'est pas pour les Africains parce que tant que méthode bi may gis ni moo ngi ci am fii parce que bu ñu nee ba ni port mooy le poumon de l'économie du Sénégal mais poumon de l'économie du Sénégal boo xam te ne Sénégalais contrôlé tu ko Sénégalais yoratuñ ko seen loxo mais loolu problème la parce que arnaque bi dafa bari bu nga xam ne tey su ko la expliqué tey li nekk tey ci arnaque ci port bi ci diggante compagnie yi yow da ngay sax tey ñoom des fois nga gis benn facture boo gisee erreur da lay jàpp des fois ñu la jox benn facture boo gisee facture bi automatiquement rek erreur da lay jàpp da ngay gis ni lii c'est pas normal parce que je pense bien que surestaires yi ak magasin dafa am fu mu war a plafonné wu. ndax loolu dina permettre client bi mën a jaat marchandise bu ko bëggee jëlaat mais dina permettre tamit Sénégalais bi aussi su jaay mën a am benn bénéfice. mais tous les commerçants tey jii boo gisee seen produit yu yokk bokk na ci compagnie yi leen teg te c'est métti na trop il faut que loolu ñu xeexal ko Sénégalais yëpp ñu xam ni am na yaa problème bu rëy bu nekk biir port autonome de Dakar. deuxièmement nag may naa alerte autorité sénégalais yëpp ndax gis nañ Liman li fi amoon ci benn explosion boo xam dafa am ammoniac. la mu fa def ci tool kenn xam nu mu toll. ñu nag ñoo leen alerté à ce que ñu gën jël seen responsabilité ngeen dugg ci port Dakar ngeen xool ko seen bopp parce que buñ leen ko waxee ñun mun na indi problème da leen bàyyi yéen ngeen jël seen responsabilité ngeen dem xool ko parce que aussi sécurité askan bi moo war gën a moo ëpp doole lépp. absolument côté boobu moom lu laa ci mën a joxe gum pour l'instant après incha allah dañ ko développé ndax ñoo ngi ci xeex pour loolu jógee fi. d'accord merci pour les précisions Mohamed Bilal waaye man dama am loo xam ne dafa leeru sama bopp. parce que tey jii nii gis nañ inconvénients yi nekk ci tey jii ñu jël projet yi di ko jox les multinationales. c'est à notre désavantage état ban intérêt la ci am alors que en retour mi ngi suuxal économie Sénégal. mais état am nañ intérêt parce que di fekk tey yow yaa ngi nii gis nga lu mel ni terre bi ñëw nañ def presque 2000 milliards lañ def ci terre bi te société bu nekk en fait en France dañu jël indi ko Sénégal pour jël ko terre bi terre ban njëriñ la am Sénégal li nekk ci terre bi ñaar université la mën a tabax ñaar hôpital la mën a tabax li nekk ci terre bi tey bu mu ko exploité woon tey jox ko jeunesse bi est-ce que di nga gis gaal gi ñu dugg si gaal dem di rey seen bopp tey jii boo gisee compagnie yi nekk fii tey ñu état baale ñu def lan neex parce que dafa am benn deal bu nekk si biir deal bi nekk si biir dafa am lu tax mu tudd Simpos ñoo waroon gérer tey lépp lu nekk mooy tarification portuaire bi parce que am na loo xamante ni dañ ci war a ñëpp ci war a yem muy pays CEDEAO yëpp ci war a yem mais boo gisee tey compagnie yu mel ni ay yenn multinationaux yi xam ne du ma sax tudd seen tur bu nu amee yenn affaires yi ñu def ci biir port yi parce que bu nu état solo xaalis lu mel ni 20 milliards wala 40 milliards dañ ko jël jox état moom la jël di campagne di politique ñoo la gën a xam ni li ñuy def nii Sénégal attanu ko parce que bu nee port mooy le poumon de l'économie du Sénégal poumon boobu actuellement dafa fat poumon bi dafa grippé comprendre nga li ma gën a metti man de li ma xamoon dama xamoon ni douane moo war a contrôler lépp lu nekk tey ci port bi da war nekk arbitre bi comprendre nga mais dama gis benn affaire ñu def ko ma gis douane jël gaynde jox ko Dubai port alors que man douane suba moo waroon surveiller Dubai port mais Dubai port warul woon surveiller Dubai léegi pour nga am bon à enlever Dubai soo am na accès gaynde ñoom seen machine pour vérifier ndax yow sa bon bi correspondre na ak seen li ñu war a livre ou pas loolu mun ma ko jàngat ba tey ñoo ngi ci waxtaan ak suñu biir ay solution mais en tout cas secteur portuaire yëpp grippé foo dem yëpp problème la ki ñu fi dañ ne kon directeur port moom kooku moo am ma waxam parce que xam naa ni bu doon incompétence am na réincarnation man ni moom mooy réincarner l'incompétence très sérieusement parce que politique la fi nekkee ànd ak Macky Sall def fi leneen du ñu xam port bi li fi nekk ci problème dafa bu nga ko doon wax fii la ñuy fanaan te je pense que tey bi nga fi ñëw pour poser ma ay questions politiques moo tax nga ñëw ci wàllu Pastef ñu waxtaan ci loolu mais te su ma duggoon ci port bi ñu tey fii la ñuy fanaan te xam naa ni du réglé wu mais incha allah am na yeneen arme ñu koy xeex te ñoo ngi ciy xeex. d'accord léegi balaa ñu dugg ci sa li nga xam te ne mooy sa engagement politique dañu bëggoon xam est-ce que yéen a ngi constituer ay syndicats sous région bi ak fii pour à ce que tey jii ngeen constituer benn force éventuellement buy xeex loolu. gis nga du xeex man ba ma xoolee boo demee ci net bi di ma gis dem naa ci bay si ay compagnie yoo xam ne mu tudd seen tur fii dem fa xeex bu rëy attaqué leen ñoom ba ay 4 heures du matin sax le tubaab bi woo ma man depuis extérieur ñu ma oui Mohamed madame répondre oui ni ma on m'a dit que tu vas brûler société bi man ko oui je vais brûler ça il faut enregistrer mon appel parce que dès demain matin je vais brûler ça parce que dañuy xeexee boo xamante ne dañ ciy wéet parce que Sénégal li mu xam mooy intérêt boppam intérêt personnel la xam xamul xeex collectif tey duñ mën a souverain mukk tant que suñu port bi tey ñu ko suñu loxo
ak président bu la fi mën a promettre mën a defar Sénégal te téyul port bi ci loxoom ay Sénégal di jër compagnie ne ci port bi mënul développer Sénégal parce que milliards yi dugg ci port bi douane lay sogal lekk ni mën ñu ko dugal te loolu dama ko mën a prouver xam nga ne li gën a neex ci waxtaan buñ la convoqué woon tey ñu la joo diw dañoo dégg kat nga ni li multinationales yi jël moo ëpp douane di jël man dama ko mën a prouver ci compagnie yëpp. Vous avez des preuves à l'appui. Preuve à l'appui maa ngi facturé yëpp yi nga xam te ne dama koy fay mu ëpp fukki ñu leen douane yi Surisari des fois ma fay Surisari 4 millions de Surisari te alors que bon on a enlevé la déclaration maa ngi ci fay 1 million wala 2 millions magasinage bi ñëw nekk 8 millions les calculer diggante 4 millions ak 8 millions ak 1 moins 2 millions qui est le perdant? C'est nous. Il faut que ñu décomplexe suñu bopp il faut que ñu gëm ni mën nañ ko parce que li ma gën a naqari les multinationales bu ñuy investir li Sénégal ñoo koy gérer la pour année compagnie boo dem ay Sénégalais nga fay fekk mais kan lañu am suñu fulla suñu fayda milliards dañuy lebe ji de gauche à droite dañu ko leb jox ko multinationales sénégalais ñu développer seen port bi gën a élargir port bi ñu li recette bi di fi des. Ce serait une bonne politique. mais xam nga li xew kenn xamu ko parce que bu fekkee da nga soxla benn 20 milliards woo benn compagnie mu jox la ko benn 30 milliards nga jël ko dugg ci àll politique ko après nga bàyyi ñu nekk def la ne duñu dem. donc loolu peut-être mën nañ ko gisee à un moment donné un manque de patriotisme te loolu noonu yaa ngi koy wax quelqu'un qui est un patriote loolu daf ñuy dugal si deuxième partie émission bi ñaari partie la parce que expert nga ci domaine boobu nga nekk aussi ki nga xam ne da nga engagé aussi politique nga am si expérience mais tey jii nii nga nekk leader ci waa PASTEF nga nekk ci xeex ci wàllu élection locale yi mais balaa ñoo egg si loolu dañoo bëggoon nga wax ñu nan nga gisee tey ji violence politique bi ak tey ji ki nga xam ne mooy seen leader PASTEF ñu attaqué ko fee nii à Ziguinchor. Bon une violence moom ni ñu ko gisee dafa yàgg parce que xam nga sénégalais xamul sax ki tooñ ki fayu la xam gis nga le président Ousmane Sonko urgence ci réew mi urgence la parce que boo gisee tey violence bi am ci kawam leen rek moo ko indi parce que dafa commencé de gouverner ci xol nit ñi te toogagul parce que ñun sénégalais yëpp actuellement ñun moom la ñuy déglu ñun mënatuñu déglu keneen Ousmane Sonko tey bu génnoon ni tey vous tous les patriotes la pour nekk ci Covid bi bu neen na période takk masque dafa jeex Sénégal ñëpp a commencé na takk masque parce que au moins moom il est sérieux au moins dinañ wax li nga xam te ne mën nañ ko dégg suñu nopp te duñu war sama doom bu ndaw bu am 8 ans je dis bien 8 ans dama ñëw mun ma dama lay ñaan benn affaire pour man lu ne lay wax man dama sax dépassé wu mënu ma yéen ngeen mën a dimbali ngeen bañ a war Ousmane Sonko ndax yéen bu ngeen ko dimbalee ngeen bañ ko war ñu suñu màgg ñu dañuy noppalu mais soo leen ko waree ñu du màgg dañuy sonn mais bi ma waxee loolu man dama toog di analyser ba tey fan la mën a xamee loolu ba di ma ko wax. étant si jeune c'est ça mon problème kon pour nga comprendre ni ñun dafa am lu rëy lu ñu war a porter pour ce combat pour jox le président Ousmane Sonko parce que nekkul dañoo far ak moom parce que bu fekkoon ni wàllu far la ñun dañuy reconnaître tey li Macky Sall def te mu baax ci réew mi dañ koy reconnaître fekkee baax na mais tamit dañuy reconnaître tamit ay erreur am moo ëpp fukki junni yoon lañ fi def parce que réew moo xamante ne scandale lu jël congé mooy Sénégal mënoo toog semaine boo déglu scandale kon réew moom scandale dafa jël congé primo dossier yi ñuy yor di ko nëbb moo ëpp dossier yi génn téeméeri junni yoon la pour en nekk la moo tax mettre ñu à l'aise OFNAC pour mu def liggéeyam la moo tax Cour des comptes CREI yi ñoom ñëpp mettre na à l'aise pour ñu liggéey parce que xam ne réew mi rek scandale la dafa am nag loo xam te ne violence bi ma ñëw ci bu tontu la si tuuti ñoom nit ki nekk li nga am rek ngay joxe parce que amatuñu ay argument ndax jim nañ diaboliser Ousmane Sonko jim ko tuumaal jim ko jaxase askan wi lu nekk mais askan wi di gën di comprendre kan mooy le président Ousmane Sonko léegi nag amatuñu alibi ak argument dañu def ay complot yu ñuy def seen complot yi dafa nekkoon ci dil bi dafa nekkoon ci nañu fexe provoqué foofu bu nga provoqué garde corps mën nañ am sang-froid ñu jël arme ñu déclenché tiré fa kenn bu ñu fareen benn nit foofu noonu Ousmane Sonko aéroport la ñu ko jëlee direct yóbbu ko directement tëj ko parce que ñoom ci la ñuy wër parce que li ñu programmé woon mooy le mois de novembre bii le mois de novembre bi ñu dugg nii lañ programmé woon ni dañuy convoqué Ousmane Sonko pour tëj ko ñoom seen dil loolu la parce que seen dil bi ñett nit la xam nañ ko Macky Sall la Antoine Diome Mamour Diallo ñii ñoo topp ci derrière le président Ousmane Sonko di def complot sur complot deal sur deal parce que Mamour Diallo affaire 94 milliards mi
mun ko bàyyi coow yi ngay dégg yëpp moo nekk ci ginnaaw ba pare di menacer waate di wax ni ku ma nangam ñoo ngi koy xaar de pied ferme gis nga dinaa la jox benn affaire bu tuuti bee passé bu fekkee dégg nga sama vidéo ma def tribunal dama ne woon xare Badar yonent bi salaahu salaam dafa woo saxaaba yi ni leen yow ak yow da ngeen war a dee ci xare bi mu leen ko waxee dañoo am fierté contentement boo xamante ni ñoom dañoo teel dem fajar pour dem deewu ji te xare Badar li muy bëri moor yëpp y avait 14 morts kon sama kàddu boobu tey firi na ak lii am ndax lii am ni yëpp 14 morts moo ci am l'islam bi ñu gëm bokk ci ñun ki njëkk a dee ci l'islam jigéen la parce que ki ci njëkk a dee ñàkk bakkanam jigéen la muy Mariama Sagna may wax ni bii di ñëw dina am deuxième vague mënul ñàkk mais bu ci kilifa yi jugul mag ñi sénégalais jug ci parce que Sénégal kilifa yi fi nekk man problème lañ ci man ndax seetaan ndaxte comprendre ma la comprendre nañ sax mais dafa sensible doo ci mën a glisser man tey ñi ma xam dëgg jële ba avec de beaucoup de modestie je touche du bois maa ngi sant yàlla ci wàllu am kon mbokk ma ci nga xam ne dañoo ñàkk alal pour ni ñoom dee da leen yomb wala dañoo ñàkk teraanga pour wax ni kii ñun alhamdulilah alamin parce que yàlla dafa ni wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddith su ma la defee xew dee leen ko waxtaanee kon ñun ñoo ngi sant yàlla ndax ñoo ngi liggéey dignement da ngeen suñu fii dignement am nañ dund bu neex alhamdulilah alamin mais mun ñu bokk di gis suñuy moroomu sénégalais di souffrance boo xamante ni c'est inadmissible nit doomu aadama war ko souffrir noonu war a souffrir noonu te ma dëkk ci banlieue gis ni li banlieue bi dund mu ànd ak dund boobu noonu mu métti topp sama biir xol des fois damay tëdd ba 4 heures matin dama mën nelaw ndax damay gis situation familiale famille yoo xamante ni lañ dund yéen a ma leen ko 100 000 personnes lii dama bëgg ngeen bàyyi ko xel 100 000 personnes ñoo téye système mu sénégalais bi nii ces 100 000 personnes là ñooy enrichir ñooy nekk milliardaire ñooy moom kër yi fi nekk ñoo moom lépp tous les 17 millions qui restent di bëgg a dee ndax 100 000 personnes ñoo leen di manipuler loolu day séché wu fii buñ gis nga buñ bàyyi Ousmane Sonko di naan da nga koy ji ma def ay pax ay pièges xam nga ñan lay doon ci ñi ngeen nekk gis nga ñu def ci complot bi nii bañ ko bàyyi cette fois ci kenn du ci rëcc te kenn du ci mucc. waaw loolu ay information ak ay de taille la mais tey jii nii comme yéen ngeen nekk ay patriotes war a nekk ñi nga xam ne tey jii nii ñu war a changer affaire bi ñu xool ni yéen actuellement mouvance bi ngeen nekk seen zone xaw na am tuuti par parlo ñii naan ñee la am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw mais am na ñoo xam ne tamit ñu ngi ne am na division ci ñi nga xam te ne ñoom la ñu war a investir loolu tamit noo ko gisee est-ce que tamit du contradiction non loolu mënul nekk contradiction tey ñun ñëpp xam nañ ni guerre de positionnement mënul ñàkk c'est que mosquée yi gën a ndaw mooy jumaa yi gën a ndaw dañ koy gis nga def imam mu am problème kii moo war jiite kii moo war jiite gis nga ki ni jiital nekkul moo fi sut wala moo fi raw dañ ko jiital par confiance ñun dañoo gëm parce que dañu gëm affaire lépp lu da nga koy def dans les règles de l'art ñun parce que parti bu discipliné lañ nañu dañu am yar mais parti bu am éthique lañ am war a am déontologie nekkuñu parti waya wala parti boo xam te ne dafa am lu neex dafa am ay règlement intérieur am ay texte du parti li ñu texte du parti mais dañ koy jël bi taxaw ubbi cellule jot dañ dem ubbi cellule légalement comprendre nga bi liggéey ci base bi tax dañ ko tam liggéey ci base bi légalement mais bu ñu nee ba ci bii tey liggéey boobu ñu liggéeyoon gis ay nit di taxaw di wax naan liggéey bii nii di ko contrer te ñu mënuñu def loolu dañuy indi problème mais ñun suñu biir amuñu problème parce que benn pàcc la ñu ay patriotes lañ la première nekk bala nga xam amuñu problème gis nga problème bi muy njëkk a am boobu arrêté guñ sa Ousmane Sonko mais gis nga jour yi problème amee ñun ñëpp a woote waat suñu biir ne kilifa gi dañu moo am problème jàpp nañ ko kuréel yi na jeex na coow lu jeex ñun ñëpp nañ ànd nekk benn bloc dem xeex bi kon ñu amuñu problème suñu biir ku jàpp ne Pastef dañu am problème suñu biir yaa ngi nax sa bopp guerre de positionnement nag mun nga ànd ak kenn ku ci nekk da ngay wane sa bopp c'est normal examen rek la concours la admis la comprendre nga mais amuñu benn problème suñu biir te balaa laa pour ànd nekk yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi mais bis bu ñu leen diggee ñun suñu président ñu ngi ko néew doole wala ñu ngi ko jéem a laal wala ñu ngi ko def dara su boobaa di nga gis ñeneen ñu ma gën a déterminé wu ñu ma gën a prêt pour jox seen bakkan parce que ce projet là du ñu bàyyi kenn du ko yàq Ousmane Sonko joxuñu ñaar dërëm Ousmane Sonko am ñoom sa relation mais ñun ñoo ko gis choisir ko suñu bopp mu jariñu suñu bakkan yi aflamtu nafsi lillahi rabbil alamin am ñu si demi mesure. d'accord léegi balaa ñoo terminer dañoo bëggoon ko jox ñu sa kaddu ak sa yéene bi nga xam ne moom nga am en tant que tey jii nii éventuellement futur maire ci sa commune. bon ñun moom suñu commune liñ fi am yaakaar naa ne jarul sax ñu toog ak ay journalistes di ko wax parce que dañoo nekk da nga ko def liggéey
parce que nit ki toog di wax mooy yaakaar naa ni dafa des mais dañ ko def liggéey boo xam ne ci base bi la parce que ma commencé ci liggéey bi Covid bi amee ñun Covid am na gars yi naan dañuy ket daan nañ dem jox mag saa suñu xaalis dama leen bu leen ko jox seen xaalis xam ngeen fi nga war a dimbali askan fan la nekk ñu dañuy gis suñu xaalis jël valeur bi 8 millions def ci ay eau de javel defar ci ay masque def ci ay barigo 1000 litres bépp hôpital bu nekk Kër Massar jox nañ la ko bépp marché bu nekk Kër Massar dugg nañ fa jox nañ la ko bépp garage bu nekk Kër Massar yóbbu nañ la fa gis nañ seen ba ñoom góor xuma ñoom ñëpp seen garage yi yëpp dem na yóbbu nañ ko fa benn hôpital lañ dem jox ko mu ñaan ñu mu ni man mii de si yéen laa bokk mais su ma jëlee lii xam dafa am étiquette Ousmane Sonko dañ may dàq fi ma nekk yéen a mën a comprendre hôpital lu mag bi lu jël suñuy bagage yóbbu mais à part loolu hôpital bu nekk Massar dégg nañ fa eau de javel masque ak ay savon te loolu Pastef moo ko def kon Pastef moo ngi ci terrain bi deuxièmement chaque début d'année comme nii xam ne ouverture des classes la dinañ inscrire lu mat 1000 élèves te kenn du ko yëg à part les chefs de quartier yi ñuy dem gis leen li ma wax nii mën nga dem laaj chef de quartier yu bëri mun naa ko sa école tudd chef de quartier boo bëggee ñoom Pam Medoune Mbaye nekk seen ay numat ñëpp nga dem laaj leen dinañ inscrire ay xale ñu dem jàng ji ñi xam seen parents dañu ñëw dem jàng ji troisièmement mooy jigéen ñi fa nekk te loolu dinaa si ñëw ñooñu leen dimbali defal ay formation ba pare non seulement formation yi dinañ def ay financement yi tamit dégg naa moom coow lu bëri man du ma sax leader bu nekk di leeral mais dama koy leeral loolu tey parce que dañoo ñëw ñu ne ñun Pastef dañuy wax ne dañuy def politique autrement mooy di def dëgg di wax dëgg def dëgg wax dëgg mooy lan mooy bu fekkee da ngay def finance jigéen ñi bu leen dem naan leen dama leen di financer parce que soo ko waxee gars yi yii kii waxul dëgg moom politicien yooyu am nga bind chèque dañ naan la hee saa day dóore chèque bi dara néew ndax gis nañ ko fi jox chèque ba taay chèque bi impayé ñu préféré ñu maanaam sax dañoo bañoon mais man maa préféré jël xaalis li ki jiite teg ko ci kaw table ji war naa fa ay télévision yu bëri lu mel ne Walfadjri couvrir na ko ngeen baal ma ci li ma wax noonu Proxi TV moo ngi fa woon ak yeneen télévision bañ publicité bi lay bañ ñoo ngi fa woon man leen yéen ñi toog fii tey ñu war leen financé képp ku jotul ci financement bii na dem gis naa la si neen kii waxul dëgg li mu wax amul ñu jël leen financé la ñi képp ku ñu lebal 50 000 téeméer ngay fay par jour amul intérêt képp ku ñu lebal 100 000 1000 francs ngay fay par jour amul intérêt képp ku ñu lebal 200 000 2000 francs ngay fay sans intérêt amul dërëm buñ ciy teg parce que xaalis boobu su ma ko jox dem jox ko banque mën na moo financer 100 millions mais def intérêt ci jigéen te intérêt boobu laay bañ ndax ay néew doole lañ bi loolu amee malgré tout ça li ñu wane mu nekk lu leer nekk lu jub am na sax nu jug di wax naan financé wul lépp ñaan parce que mooy li mu way Youssou Ndour wayoon nga baal ma jox exemple bu gàtt fu mu tëj mu dafa am benn jour mu yor benn mbaam ànd ak benn xale yi dem ci dëkk bi di dox ñu ni mais kii ñoo ko duñ jël mbaam bi yewar si ñuy dox ñoom ñaar ngi dem ba benn dëkk war mbaam bi ñu ni mais ñoo ñàkk yërmande ñoom ñaar ñu war mbaam bi tàngaay bii ñu dem benn dëkk xale bi wàcc papa ji yeeg ñu ni mais papa bi moo ñàkk yërmande nu mu mën doxee xale bi nu mu mën dee si mbaam bi xale bi di dox ñu dem ba benn dëkk xale bi yeeg papa ji wàcc ñu ni mais xale bi nag moom moo yaradiku papa ma ngi dox moom muy pour wax ni kenn mënul mucc Sénégal kenn mënul mucc maanaam loo def rek am na lu lay xaar mais loolu mooy politique mooy charme bi de toute façon ñun ñoo ngi def dëgg di wax dëgg kon suñu conscience tranquille na te loolu lañ ko jublu woon te Kër Massar ñun ak ñoom dafa am lu ñu liyee parce que affaire élection locale du affaire de parti mais affaire de commune la ñu dëkk ci commune te lu mat 10 ans dama laaj quartier yi ma lay wax nii municipal dama laaj Linguère dama laaj Dior dama laaj quartier yu bëri foofu nekk Massar man maay monté lampe yu mbedd yi fa nekk yépp te kenn du ko xam à part les chefs de quartier aussi maa gën lampe Osram fii ci laa ko ñaar ñoo ma koy jaay ma jënd ay carton géré carton guddi gi laay taal sama oto wala nga sama oto doom ba ñu xàmmee ma ñu monté lampe mbedd yëpp kon ñun am na lu ñu defal suñu commune te suñu commune daf ñu jaral moo leen dëkk moo leen amoon nañ tam lay mooy pour dem dëkk beneen feneen mais fi ñu dëkk dañu ñaan sax ñu suul ñu fa muy Kër Massar amuñu loolu moom Kër Massar surtout nag ñun ak ñoom suñu diggante xam nañ lan la lu sincère la lu dëgg la lu honnête la lu jub la léegi nag bu fekkee ni politique dafa jar ngay yàq deru nit loolu pour ñun politique jar ko nag dañuy def politique gentleman xam politique gentleman mooy lan mooy duñ def lu ñaaw duñ wax lu ñaaw te yéen nee naa leen ut leen sama vidéo yëpp ba nga xool sama sorte yëpp doo dégg bu ma attaqué si kenn wax ci moom lu ñaaw mais nag dañu wax dëgg parce que dire la vérité aussi c'est pas manque du respect critiquer aussi c'est pas insulter voilà. D'accord donc amoon nañu mbégte bu baax a baax ñu fi defal yooyu émission lan mooy sa kàddu mujj. waaw sama kàddu mujj mooy ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokk ma invité benn affaire Macky Sall que mu xam ni le président Ousmane Sonko def fi wax fi lu ñaaw lu tax muy mérité li mu koy def nii
parce que aussi dafi nekk Abdoulaye Wade di ko toroxal moom Macky Sall toroxal bu ne toroxal na ko ba Assemblée nationale la mu ko fa jëlee xam nañ ko Sénégalais yi jël ànd ak moom ci loolu kon Ousmane Sonko mérité wul amul lu mu def ndax lu dul liggéeyam nga jël ko nga rajee ko bi nga ko rajee nga defeen fa lay yam parce que nga jàpp nga dootul dund am lu mu dund malgré radiation boobu yëpp Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko garder sa dignité humaine li ma dugal ci Ousmane Sonko laa lay wax donc dignité humaine boobu laa gis ci moom mu am dignité humaine am ngoro mu métti ci moom trop mu jël ko kenn xam ko ci moom dem def liggéey boppam mais yamatu ci loolu nga ni kii manqué ay tànkam ba jar na mu def nga def ngan di tuuma teg ko ci kaw der Ousmane Sonko ba pare li ma gën a naqari nga am ñoo say journaliste bopp am sa presse bopp am ñoo comploter di wax. kon pour man loolu jaru ko fi Ousmane Sonko mu bëgg ko ak mu naqari ko daf ñuy diriger daf ñuy gouverner mu bëgg Macky Sall mu bëgg ko mu naqari Ousmane Sonko ci boppam moo ñu jox suñu souveraineté te ñun xam nañ le président Ousmane Sonko incha allah bu jëlee réew mi il va faire des miracles te xam nañ ko ñun ñu jeunesse bi gëm nañ ko te xam nañ ko te gis nga dañ ma yóbbante nag ndax dama ne sa mot de la fin laa nekk di wax yóbbante bi am mooy jeunesse bi dama nekk ak ñoom dëkk ci banlieue bi je pense que amul benn président bu dëkk si dëkk ci banlieue ñun ñi dëkk ci banlieue ñoo leen mën a wax liy xew dañuy wax ni carrément Ousmane Sonko mu ñu ratee 2024 gaal du fi des ñëpp dañuy dem ci gaal yi te man sa gëm naa ne ci laay bokkaale ñu dem ci gaal yi salaamaaleykum. bon mbokk yi xarit yi li la ñu indi woon tey sur la chaîne de la vérité Seven True nii lay doon saa su ne dañuy ànd ak seen ay experts ñu waxtaanee li nga xam te moom la ñuy dund parce que dañoo gëm ne waxtaan rek ci lañ mën a trouver une solution donc nekk leen jàmm ñu leen jox rendez-vous la prochaine fois au revoir. Seven True.